كتابه الكريم ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والفؤاد كل أولئك مسؤولا. أحمده وهو أهل الحمد ومستحقه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله العظيم، وأحثكم على طاعته. أما بعد، أيها المؤمنون الكرام، نقف اليوم مع حديث نبوي عظيم من جوامع الكلم، بيّن النبي عليه السلام فيه أمارة من أمارات حسن الإسلام، ليزن المسلم بها نفسه ويعرف مدى إحسانه في دينه أو إساءته فيه. الحديث رواه الترمذي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. فقد بين عليه الصلاة والسلام في هذا الحديث أن ترك ما لا يعني من أسباب حسن الإسلام، ويعم الترك فيما لا يعني من الكلام والنظر والاستماع والبتش والمشي والفكر وسائر الحركات الظاهرة والباطنة. ويفهم من الحديث أن انشغال المسلم بما لا يعنيه علامة من علامات سوء إسلامه. فمن حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه، وفعل ما يعنيه كله، وذلك فضل وفي ذلك فضل عظيم، حيث تضاعف له الحسنات وتكفر عنه السيئات، بقوله عليه السلام: إذا أحسن أحدكم إسلام فكل حسنة يعملها تقبله بعشر أمثالها إلى 700 ضعف، وكل سيئة يعملها تكتب له بمثلها. تنتنيالنا يالا مي بروم بين دفي موغي واخ سي تيرم بو تيد بي ني بول دي لجنتي بول دي توبتو لو خامني خامو صدر نده لي دي دغ دغ اك غيس غيس اك خول بيغا خامني موم موي يبال يويو ييب يالا دينا لا لاج نك نغا دون جافانديكو. ma ngi kay sante te mom moy ki mom ak cant te moko yeyo itib te seedene amul ben bour bu nu wara jaamu deug kudul yalla wete wona ngorom bokko kenn di seedene sunu sang muhammad ak jaamum la dig yonentam yalla sunu borom nu lay ñaan nga doli teranga ki xewal doli mucca ak barke ci sab jaam di sab yonent muhammad ak ñoñam ak sahaba mbole seen. ma ngi len di denk yeen jamm yalla yi ma ngi koy denk sama bop ak ragal yalla mu magami te di len ñaax itam ci top ak ginnaw lolu yeen way gem yu tedd yi tay ji ñu ngi taxaw ci hadith nabawi bu mag bok ci li ñuy wax jawami'ul kalim muy baat yu teunk yu gatt yu ëmb maana yu bare bare yu am solo yi nga xamne yalla jaglen nako yonentam sallallahu alaihi wasallam. hadith bi yonent bi alayhi salam biral ci mandarga ci mandargay l'islam ju rafet ndax julit bi natta bopam ci mandarga bobu xol ba xam ndax mom
rafetal dinem wala mo ngi ñaawal dinem hadith bi kiko solo moy tirmizi mu jele ko ci abi hurayra yalla yalla gërem ko mu wax ne yonnati bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne min husni islam al mar'i tarkuhu ma la ya'ni mu ne bokk na ci li woné ne nit ki rafetalna dinem rafetalna islamam ci bir ak ci biti moy bayyi gu moy bayyi lepp lo xamne aw yonam neppu ca kon yonnati bi ali sallallahu alaihi wasallam ci hadith bi biral na ne bayyi gi nga xamne yang koy bayyi lu saw yon nekkul lolou sabab la ci sabab yi tax diine nit ki l'islam nit ki refet mel ni ko yalla beugé bayyi gi nak manam bayyi gi ngay bayyi lu sa yon nekkul day doon bayyi gu matalé nga xamné lepp lo xamné sa yon nekkul ci ay wax nga bañ ca wax lepp lo xamné sa yon nekkul ci nga bañ ka xol lepp lo xamné sa yon nekkul ci nga bañ ka deglu lepp lo xamne saw yon nekku ca nga bañ ka laal lepp lo xamne saw yon nekku ca nga bañ ca dox bañ ca bok bañ ca dugg lepp lo xamne saw yon nekku sa nga bañ sa sax tok wala teud jit di ci xalaat ndax saw yon nekku ca concerné wu la té donte xalaat la sax tok ba nga tok ak teud ba nga teud di ci xalaat yang ci yak sa waxtu té itim ya ngi fatte mu lay fatte lo la saw yon nek rawati na la nga xamne yow la war kenen dula ko def ci safara tay diine bayyi gi dal mbokk julit yi day lamb lepp li nga xamanteni sa yeungatu yi biti la ak sa yeungatu yi bir nga bayyi lepp lo xamne saw yon nek ta kon dinañ degg itim ci hadith bi ne ittewo gi nga xamne julit bi mu ngoy ittewo lu yonam nekul lolou mandarga la ci mandarga yi ñaawu ko diinem te diine nak bu ne l'islam rek xel day dem ci lu rafet ci wax ak jëf lante ak jikko waye l'islam mom duñu ñaawal l'islam la jo xamne duñu tax ñi ñewogul ci l'islam kon bokki julit yi bokk na ci li rafetal l'islam yi nit ki mu bayilu yonam nekul waye nak djublu ci lepp li nga xamantene aw yonama nga ca te lolou comme niñu ko waxe la ca jitu moy say farata yi diine santane yalla yi nga xamne yan dula ca wutu ya koy defal sa bop bo waccok mom te amana ba la ca war lepp ci bis bu ne suba ngon boko ittiwo nang ko wara ittiwo do tal lu saw yon nek bokki julit yi ittiwo gi nga xamne ak djublu gi nga xamne julit bi mu ngi koy djublu ci liw yonam nekul wulis lepp lu yonam nekul lola ngeenel lu magga mu nga ca ndax dina tax ñuy ñukoy fulal ay tuyabam manam ben jëf ju bax ju mu def buñ ko ca fa warona fay ben yol dinan ko ful fukki yon ba yegg ci jurom ñaar témer yon té la ka waral moy djublu gëmu djublu ci la nga xamné moko war yam ci la yonam nekkul bayilu yonam nekkul té itim du yam ci ful gi ñuy ful ay yolam waye dinan ko faral ay bakaram té lolu alayhi salatu wassalam moko wax mu né iza ahsana ahadukum islamah mu ne kenn ci yeen bu rafetale l'islamam rafetal dinem fa kullu hasanatin ya'maluha lepp lu bax lu mu def tuktabu lahu bi ashri amsalih dinen ko ko bindal ci yool lu tollok fukki yooli def jojja ila sab'i mi'ati da'fin mu ne ba man na yegg sax ci ful gën koy ful ndax gërem ko yalla gërem ak kontan gamu kontan ci mom man nañu ful yol bo mu egg ci jurum ñaar téméré yol jëf yolum jëf jojja
mune boole ci ak kullu sayyi'atin ya'maluha mune bepp bakkar bepp ñaawteef nak bu mu def tuktabu lahu bi misliha dañuy yam rek ci bindal ke lu tollo benn jëf jojje barakallahu li wa lakum fi qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dhikril hakim innahu ta'ala barul jawadul ghafurur rahim. الحمد كله الحمد لله تبارك وتعالى أحمده حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد أيها الأحبة المسلمون المؤمن بفطانته وحذره يعرف من الأمور ما يعنيه مما لا يعنيه فيرفض أن يقام فيما لا يعنيه بحجج ظاهرها الحق ولكن أريد بها الباطل. كم من مشكلة دعي إليها الناس على أنها قضية عامة وزج فيها الناس زجا ولما جاء وقت حلها حلت ولم يعرف الناس كيف حلت ولا شيئا مما يتعلق بك وأكثر ما ينشغل به الناس من الأمور التي لا تعنيهم هو لغو الكلام. ومن تأمل مجالس الناس ومحادثاتهم والمناظرات التلفزيونية خاصة عرف ذلك جيدا. وقد نفى الله تعالى الخير عن كثير مما يتناجى به الناس بينهم فقال عز وجل لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. على المسلم أن يقبل على الأمور التي تعنيه في دينه ودنياه ويشتغل بها ويدع ما لا يعنيه لا في أمور دينه ولا دنياه لأن ذلك أحفظ لوقته وأسلم لدينه. جنت جيب جنت نيلنا يلا تبارك وتعالى سنتنا كجنت غباري غسل غنو بركة سيدنا أمور بن نور غنو رجاء مقدول مميال ويت نعور مبكو أكيم سيدنا محمد بجاء مملا ديبيون ننتم يلنا كيلا دولي ترانغا كخيول doli ko mu ci barke mo ki ñu ñum ak sahabaam bo le seen ginnaw lolu yeen soppe julit yi julit bi de ci yewom ci ak teyam ak moy tom yalla dina ko ci defal tawfiq ba mu ragne bu baax ci mbir yi li nga xamne aw yoona ma nga ca ak li nga xamne wu yonam nek ku tax ma wax ne julit bi ci intelligence ak prudence dina ragne li nga xamne aw yonam nga ca ak la nga xamne wu yonam nek ku tax ba taxna kon dina lank du nangu kenn diko duggal ci lo xamne wu yonam nek ku tax rawati na nak ci ay lay yo xamne kawga day melni deug waye lakalal ak lañ tay wut ak nen kessé la ak bari ay problème ci réew mi yo xamné dañ ci wowon ñepp gëm lo leen né problème ñepp la ba max ci ñepp par force ñu nekk ci ci ciow ak wax nit ña gaddu ciow laak ay wax té banu démé ba nga xamné waxtu réglé ko jotna réglé nañu ko té nit ñi xamuñu ci dara xamuñu nuñu ko réglé xamuñu dara lu aju ci problème ba dara ba tay té lu upp ci li nga xamné nit ñi ñu ngi ci nekk di ci itti wo di ci ciow rek ci li nga xamné seenu yoon nekk ci wala bok seenu yon nekku ci directement lu ci upp lahul kalam la moy li nga xamne ay waxi tiaxan la ay waxi neen kesse bo setlu waté wax
waxtan yi ci jotay nit ñi débat yi rawati na yi nga xamne moy débat télévision yi boko setlu waté rek di nga ci gess li lu lay wax bu baax baax ay waxi jambour kessé ay problème jambour kessé ay mbir yo xamanteni ni la ci ëpp wu rek motax yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala mom daxna ne daxna aw yiw manam neena aw yiw amul ci lu ëpp ci li nga xamne nit ñi ñu koy deew diko waxtane ci suuf yalla suñu borom daxna ci aw yiw neena yiw nekku ci lu ci ëpp wala lu ci bare bare mom subhanahu wa ta'ala mu wax ne la khayra fi kaseerin min najwaahu mune aw yiw nekul lu bax nekul njariñ nekul ci diine wala ci aduna ci lu bari ci li nga xamne nit ñi ñu koy deew illa man amara bi sadaqatin ludul ño xamne lañuy deew diko wax ci suuf luy digle lu jëm ci jëf ju bax ju melni sarax aw ma'rufin wala lu bax rek lo xamne dal lu yalla digle lu yalla bëgg la aw islahin bayna nnas mun wala lo xamne lu jëm ci luy defaraat ay digënté mune ludul lolu lu bari ci li nit ñi wax yiw neewu ca njariñ neewu ca ci lu leen di jariñ ci seen diine wala lu leen di jariñ seen adina mu ngi nek ci suratul nisa kon nak war na ci julit bi mbokk julit yi mu jublu nak ci mbir yi nga xamne moko concerner mbir yi nga xamne da ko concerner directement ci diineem ak ci adinaam mu djublu ca taxaw ca bayyi lepp lo xamne set naka ba gis ne li kat concerner wu ko manam amalu ko njariñ ci diineem amalu ko njariñ ci adinaam mo xam ci mbir diine wala mbir adina mu bayyi lo ndax lolou kat bu ko djulit di djulit bi bu ko defé lolu mo koy gëna ñongalal taam té sa taam moy sa dund bu sa taam bu jéxé sa dund bu jéxé sa taam jéx benn minute bi nga xamné yaang koy def ci li nga xamné saw yoon nekk sa moy yaangi sank sa dund kon nak tublu ci li nga xamné concerné na la yow ci sa mbiri diiné ak sa mbiri adina lolu mo la gëna ñongalal sa taam té ci mo gëna muccël sa diiné yalla yalla dole ki ci jam ko top ko ragal yalla nu yalla dole muccël ci shaytan yalla nu yalla dole jamal ci suñu rew mi yalla yalla dole jamal di fu nu mëna né yalla yalla wessari jam ci adina bi allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaim maghfiratik wa salamata min kulli ism wal ghanimata min kulli kibr wal khawf min jannati wal najati min nar allahumma ahsin aqibatana fi umuri dunyana wa ajirna min shirri dunya wa hasanati akhirah amin ya rabbal alamin وصلي اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين عباد الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تفلحون